mbokk yi ñuy topp ci Serigne Babacar Diop TV ñu ngi leen di nuyu di leen jaajëfal bu baax a baax di am mbégte contentement saa su nekk comme ni ñu koy waxee saa su nekk rek di am waxtaan yoo xam ne dañ koy seq ak Serigne Babacar yaakaar naa yéen ñi ñuy topp ci chaîne bi daal di ngeen miin waxtaan yi nga xam ne toujours dañ koy def ak Serigne Babacar toujours waxtaan yoo xam ne dafay jëm ci wàllu wér-gu-yaram wala muy jëm ci li nga xam ne mooy wàllu diini wala sax ay ñaan ak i musluwaay yoo xam ne Serigne Babacar daf ñu koy baaxee saa su nekk ci li nga xamante ni bii moom mooy chaîne bi Serigne Babacar ñu ngi lay nuyu di am mbégte contentement baax a baax fas yéene seqaat ak yow waxtaan di lay bàyyi nga nuyoog bokk yu ñuy seetaan. aouzu billah bismillah inna waliyallah wa ma tawfiq illa billah xaw nu ko yaa muhin wa bika nastahin di leen nuyu di nuyu mbokk internet yi di jox kenn ku nekk loxo fa nga nekk bismillah. jërëjëf Serigne Babacar suñu waxtaanu tey nag mu nar a fas yéene ñu waxtaan ci li nga xam ne mooy xam-xamu rëy bu buñ ko waxee nag dinañ wax lu jëm ci wàllu bàmmeel ndax bokk na ci xam-xam yoo xamante ni bi rëy bu la nekk daf ñu fàddu tey nag nga nar a fas yéene andil ñu ñi nga xam ne ay juróomi nit lañ ñoo xam ne yàlla du leen mbugal ci biir xabru muy loo xam ne yaakaar naa ñëpp war nañ cee bàyyi xel bu baax a baax ne am na ci jëf yoo xam ne yàlla moo koy defal nit ki waaye am na loo xam ne tamit nit ki moo koy fàggul boppam ci diir ba nga xamante bi mi ngi koy dund kon yow mi nga xam ne yaa ngi ñuy déglu nga xam bu baax a baax ne mbir yooyu dafa nekk loo xam ne lu jar a bàyyi xel la nga déglu sëñ Babacar mu daal di lay baaxee ci yi nga xamante ni bii mooy juróomi nit ñi nga xam ne yàlla du leen buggal ci li nga xamante ni moom mooy biir bàmmeel comme ni ma la ko waxee rek ñenn ñi yàlla moo koy jagleel nit yenn yi tamit nit ki mooy jëf ba nga xamante ni bii moom pour mu mën ko am kon sëñ Babacar ñu ngi lay déglu bu baax bisimilah. waaw juróomi mbir la yoo xam ne bu fekkee doomu aadama bi def na ko benn ci yi ñuy wax rek suñu borom dana ko musal ci mbugalu biir bàmmeel ndax dañ ne xamsatun laa yuazibuuna fil qabri juróom yi maanaam kenn du leen mbugal ci biir bàmmeel bi ci njëkk man aasha wa maata ala laa ilaha illallah képp koo xam ne yaa ngi dund laa ilaha illallah faatu sa ci laa ilaha illallah mooy li yonent bi ne man kaana aaxirul kalima laa ilaha illallah daxal jannatu xada mooy képp koo xam ne ni sa kàddu gu mujj laa ilaha illallah la di nga tàbbi àjjana kon boobu benn la ci yi nga xam ne su nit ki waxee ci mujj ci làmmiñam dina texe àjjana ñaareel bi wa man maata bi sabil maradi fil batni képp koo xam ne itam li sabab sa dee biir buy metti la kooku itam su faatoo kenn du ko mbugal ci bàmmeel képp koo xam ne biir buy metti moo sabab ak faatoom su dee moom itam duñ ko mbugal ci bàmmeel ñetteel bi almuraabitu wa shahidun fi sabilillah almuraabit mooy koo xamante ne fas na ci sax di jaamu yàlla maanaam mu way ci ak shahidun koo xam ne moom tam daa shahid maa ku dee ci toolu xare yu mel noonu kooku itam su faatoo duñ ko mbugal ci biir bàmmeel ñeenteel bi man maata yawmal jum'a aw laylatuha képp koo xam ne ni itam faatu nga guddik àjjuma wala bëccëg gi soo faatoo ci guddik àjjuma wala bëccëg gi duñ la mbugal ci biir bàmmeel juróomeel bi man yu xaafisa ala xiraati suratul mulk ki nga xamante ne itam dafa taqoo di jàng suratul mulki waaw ki taqoo di jàng suratul mulki guddi gu nekk moom itam su fekkee ne faatu na
duñ ko mbugal ci bàmmeel. ndax yi ñu fi wax lu am solo la te nit ki mën koo fàggul boppam mu nekk yóbbalu ëllëg, yóbbal boo xam ne su faatoo dina ko jariñ ci biir bàmmeel. mu nekk ay ndénkaane yoo xam ne yonent bi moo ko jàngale, ndax yi ñu wax ni yépp maanaam waxu yonent saa salaam la. nekk itam yërmande yàlla, ndax lépp loo xam ne dana waral ak njéggal wala waral ak texe wala waral nit ki su faatoo duñ ko mbugal ci bàmmeelam, kon yërmande la. ba tax na dañuy fexe rek jamono bu nekk lépp lu amal jullit ñi njariñ ci seen diine wala seen dundin wala seen nekkin wala seen wér-gi-yaram wala ci wàllu seen ay jëflante, luñ ci mën a xam rek dañ koy tasaare yaatal ko bokk ak yéen. juróom yi itam yoo xam ne la lu neex di def la, ndax nit ki bu tàmmee di wax ci làmmiñam laa ilaaha illallaah tàmm gi mu ko tàmma wax dana waral bu demee bay bëgg a faatu dina yomb ci làmmiñam mu wax ko, bu ko defee bu waa duñ ko mbugal. beneen bi yàlla itam ci yërmandeem nit ki faatu ci sabab boo xam ne feebaru biir moo ko rey, kooku itam ci yërmande yàlla kenn du ko mbugal ci bàmmeel. ak itam takkoo jaamu yàlla, maanaam takkoo ko daal nga xam danga ci way fas ko dëgg, fonk julli yi ci waxtu yi, fonk jàng alxuraan, fonk sàbba, fonk laa ilaaha illallaah, fonk naafila, fonk njàngum alxuraan. yooyu yëpp itam dana dimbali nit ki ci biir bàmmeel. ak ki nga xam ne itam faatu na guddik àjjuma ak bëccëg wala ci bëccëg gi, waaw moom itam bokk na ci ñi nga xamante ne bu ñu duggee ci biir bàmmeel kenn du leen mbugal, te ku ñu mbugal ci biir bàmmeel rek mooy war ne de kooku day texe gu mat. ak ki taxoo jàng sootul mulk gudd gu nekk lu yomb la moom, ndax sootul mulk bokk na ci saar yi nga xamante ne guddul lool. kon ndénkaane la yàlla ñu ko yàlla yombalal ñu mën koy jëfee, te buñ ko jëfee itam yàlla nañ ko nangul. Amin. Merci beaucoup sëñ Babacar, yaakaar naa message bi jotal na, te yaakaar naa tamit ñi nga xam ne ñi ngi lay déglu danañ ci jëriñoo bu baax a baax ci waxtaan yi nga xam ne andil nga leen ko ak li nga xam ne noonu nga leen ko faram-fàccee comme ni nga leen ko waxee rek. te fi am ci yoo xamante ni bii nit ki mooy góorgóorlu ngir mën ko def, am yoo xam ne jagleelu yàlla la, waaye tamit di ñaan yàlla nekk koo xamante ni bii yàlla dina la boole ci way shahid yeeg yu ni mel, ndax am na ci ñoo xam ne dañ ko daan ñaan, loolu dina ci am solo bu baax a baax. ak yeneen yi nga xamante ni bi dégg ngeen tamit nit ki mooy góorgóorlu ngir mën koo am, ndax kat mbugalam bàmmeel moom nekk na loo xam ne lu nit di war a muslu la, ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam da ko daan muslu saa su nekk, saa bu jullee daana ci muslu. ndegam nag moom moo ñu gënoon fuuf te daana ci muslu, rawatina nag ñun jaami yàlla yu xeebu yi. sëñ Babacar ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax, waxtaan bi am na solo bu baax a baax. sëñ Babacar ñu nar a waxtaanee yoon bi li nga xam ne moom mooy wàllum tuub nag dañuy ñëw waxtaan ci mandarga yi nga xam ne moom mooy wane ne aji tuub ji nangul nañ ko tuubam, ndax ku ne xam ne nag doomu aadama yàlla daf ko bind muy def bàkkaar, waaye nag léeg-léeg muy dellu ci yàlla di tuub. am ci ñoo xam ne dañuy tuub ba pare delluwaat ci bàkkaar ba. mu mel ni waxtaan bu mel noonu nga ñu bëgg andil tey ci ki nga xamante ni bii tuub na ba pare bëgg xam ne ndax tuubam yàlla nangu na ko am déet. loolu nag lu am solo la yaakaar naa ci jullit bi mu daal di koy xam, ndax doomu aadama yàlla daf ko am yoo xam ne daf ko nëbbu, mooy jëf yi muy jëf jaamu yàlla yi nangu na wala nanguwut. loolu moom yàlla da ko nëbbu nit ñi, bàkkaar yi nga def jéggal nañ la ko jéggaluñ la ko, yàlla da ko nëbbu nit ñi. waaye nag am na ay mandarga yoo xam ne xaj na bu ko yàlla defee dinañ mën a am njortu ne li nga def yàlla nangu na ko. tey nag ci tuub la ñuy ñëw nga nar ñoo waxal mandarga yi nga xam ne bu nit tuubee ba pare continuer ci mandarga yooyu noonu, nit dinañ am yaakaar que ni kii tuub gi mu tuuboon yàlla nangu na ko, wala moom mu xam ne tuub gi ma tuuboon yàlla nangu na ko. kon ci mandarga yu lay ñëw sëñ Babacar, bismillah.
waaw alaamatul tawbatu dafa am ay melo yoo xam ne ak ay